Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. xam nga soxna si diine Sénégal ajjuma la ak koor moo ci ëpp yéen ñi xale yu jigéen ñi bu vendredi ñu sol ay yére olof yéen ñëpp ngeen yiwlu bu ñuy def examen sol ay yére olof dem julli ji juma pour yàlla sarax leen xam nga yooyu ay façon la yoo xam du yëfu jullit ndax ittaxasu diinum ala harfin la alquran wax yàlla ne na diine da ngay bokk def lépp wala nga bàyyi lépp donc weeru koor dafa nekk weer woo xam ne est-ce que xam nga yonent bi fi la fekkoon ko fi la ko fekk mais amuloon ndigalu woor bi mu demee jógee Màkka gàddaay ba dem Madinatu Munawara def fa 2 ans deuxième année bi ci la ko yàlla jox nag ndigalu ne ko ooral ci la doog a oor ci la asaka aussi wàcc ci la muuru koor wàcc ci lañ ko jox ndigal ci ñett yooyu kon donc weeru koor weer la woo xam ne macha allah yàlla moo ne kutiba alaykumu siyam kama kutiba alladina min qablikum maa leen sant koor ni ma ko santewoon ñi leen jiitu ñun ñoo ko njëkk a def kon bu ñëwee jullit bu ne na ko def en tant que yàlla en tant que ndigalu yàlla ñu def xam nga dafa am góor gu baax gu ñor Cheikh Ibrahima Niass cheikhul islam maam Ibrahima da daan wax ne ñett jaaxal na ma jigéen na ngi kër-këri ci jëkkëram doom di kër-këri ci way juram taalibi di kër-këri ci sëriñam te kenn koo ci laaj mu ne barke laa bëgg te barke bi yàllaa koy maye te nee na yàlla mi la ko war a may defaloo ko li mu bëgg nee na kon li ngay ut sa baay doo ko am li ngay ut sa yaay doo ko am li ngay am ut sëriñ bi doo ko am li ngay ut sa jëkkër doo ko am donc nit ñi fii ci Sénégal dañu médiatiser wàllu sëriñ bi wàllu wuy jur wi wàllu jëkkër ba nga xam ne boo amee sa jëkkër problème sax ñu ne la kaay tuub nga raam jooy baalu te yow léeg-léeg nga sol lu yiwa di kenn du ne la kaay tuubal yàlla donc dañu waroon ni ñu lay jubaleeg sa papa ak sa yaay jubali jigéen ak jëkkëram jubali taalibi sëriñ buñ gisee jaamu yàlla bu dëng ñu oo ko yedd ko ne ko yàlla bëggul lii la bëgg pour jubali la ak sa borom donc weer wi nag bu dee ci ñun ñi nga xam ne dañ koy def am ñoo xam ne weeru sa mbay mbayaan rek lañ ko def waaw ndax li ñuy wax mooy saraxi leen sarax lii sarax laa non weer wi sarax taxu koo jóg koor a ko tax a jóg kutiba alaykumu siyaam la ñu woor def li ñu yàlla sant bàyyi li mu ñu tere koor nag du xiif ak mar Serigne Touba wax na ci Masalik nee na xiif ak mar bu dee moom la amoo koor say nopp day oor sa bakken oor sa bët oor sa loxo oor sa tànk oor sa awra oor sa biir oor cër yëpp dañuy bokkandoo oor lu yàlla tere bu ko def mënoo oor di lido mënoo oor di mariage mënoo oor di bëlut mënoo oor di damier wala ngay kàtt xaat boo ooree demal nga jàngi alxuraan sa cër yëpp yar leen ba ñu maandu lépp lu daganoon tere nañ la ko ba jant bi so su jant bi sooyee daganaat na lu xaraamu na kooku moom bokkatu li dagan lañ la tere parfum dagan na arrêté cuuraay arrêté lekk arrêté naan arrêté sa làmmiñ téye ko waxal lu baax sa loxo bu ci lor ni sa tànk bul dem fu yàlla tere sa bët bu ci xool lu xaraam su ko defee cër yëpp dañuy àndandoo jàpp yaru waaw loolu rek mooy koor. mën nañu wax ne fonk nañ ko ndax bu jotee dinañ ko woor mais jàmbat bi day bëri trop. xam nga jàmbat et puis dina am ñuy woor tamit te duñ julli loolu ñooñu. soxna si koor ngir yàlla ak koor ngir ñàkk pexe da dul benn am na ñuy oor dañoo rus a bañ a oor xamuñu sax luy oor yow yaa ngi nii bu doon am nga koo bëgg boo koy toggal doo ko yëg ndax da nga koo bëgg lu mu tàng-tàng doo ko yëg su dee taw doo ko yëg bu dee naaj doo ko yàlla boo koy defal waratoo yëg dara parce que nit ni yow nga di ko defal doo ko yëg booy toggal sa jëkkër doo ko yëg booy defal sa papa doo ko yëg booy defal sëriñ bi kontaan sooy defal yàlla boobu nga war a gën a kontaan mais ñun suñu weeru koor am na ñoo xam dañu ñàkk pexe rek ñàkk pexe la aussi woor te doo julli laa diina li man la salaati la yonent bi nee na ku dul julli bokkoo ci diina ji kon boo wooree amoo koor képp koy oor te doo julli amoo koor kuy aji màkk doo julli amoo dara kuy joxe asaka doo julli amoo dara moom julli mooy mën a jiitu loo defati yàlla nangul la ko kon weeru ko day ànd ak julli
ko defee nga oor ko ngir jëmm yàlla bu ko oor ndax nit ñaa ngi oor rus na maa bañ a oor su ma lekkee nangam non ooral parce que ndigal la te dañu wax ni ndigal jëfe yàlla moo ñu ko sant nañ ko def nga ànd ak kontaan te itam soxna si xoolal fukki weer ak ñaar yàlla jël ci benn weer ne la def ci lii ma fay la ko waxul sax defal ma ko defalal sa bopp fukki weer ak ñaar te koor dafa yar bakken léegi la ma benn journaliste di woo ci yoon bi dama laaj ne ma ndax comme politiciens yi nga xam ne léegi-léeg ñu wax génn ci ndax bu dee koor mën na leen a changé bu ñu wooree ba dootuñ wax lu dul dëgg ma ne ko koor du faj fen waaw dara la ci mënul yow daal ginnaaw parce que jikko ak karaw ñoo yem booy wat di saqar nit moom koor mënul ci moom dara day dolli ci moom mais du la wàññi dara màkk boo fa demoon loo wuyu boo demee màkk da ngay gën a wuyu rek lu ci dindi dara waaw day fekk nga am jikko moo tax yàlla dafa yar yonent bi ba pare doo ko yónni waaw wa innaka la ala xuluqin adim bi mu ko yaree pare nag la doo ko yónni yonent bi moo tax weeru koor moom manoo oor ti doo julli manoo oor ndax malgré noonu nit ñaa ngi oor naa oor doo am dara ooral ngir jëmmi yàlla mi la ko sant ndax wax na ne as-sawmu lii wa ana ajzi bi koor pour man la moo tax maa koy fay kenn du ko fay. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revue de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.